السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه جبل سنة تج على النبي يونتبي صلى الله عليه وسلم يالا دولي خيوال اك بوتو تي موم وتوسل اكو توسل كان قصيده بي ما ديف مانكو تودي توسل جوتاليكو جار تي يونتبي صلى الله عليه وسلم بور اك سوني بوروب واي اكو تج يالا اك تج يونتبي صلى الله عليه وسلم وتوسل اك توسل به تي يونتبي جي بركه يونتبي الى الله جيم تي يالا تبارك مباركل وتعالى تمكوي ونحمده ما سنت يالا على النعمه تي خيوال جيغا خامني نال النعمه تي خيوال لاتي جيغا خامني انعم خيوال نكو علينا تي نيو وهذه لي دي قص القصيده ما قصيده اليه جيم تي موم بور يالا وهذه القصيده بلا قصيده اليه جيم تي بور يالا نوع ملو لا رك ولا خيت لا من انواع التوفيق تي خيت التوفيق جيغا الالهيه يالا ييغا خامني علينا ديف نكو تي نيو اللهم يا بور يالا زدنا يالا غا ني دولي توفيق غوغا وكل من اكيب كو خامني قراها جانغنا سما وايوي او سمعها ولا مدغ كو لو كاي دولي ما ورا ذلك موي لو نيك تا غيناو لو كاوي لولا غاما دافال تا توفيق با من الانعام شي اي خيوال البركه البركه ييغا خامني يو باركيل لا وتوفيق اك اك توفيق والرزق اك ورسك الحلال بو دغان warzuqna nga wursugal ñu yow bur yalla ni'matan ma xewal go xamni ma aynun ra'at beut musuko gis wala uznun sami'at nop musuko deg fi diini nga defal niko ci diine wa dunya nga defal niko ci adina wala akhirah ak leg yamul qiyamit nga defal niko innaka na xew bur yalla wa li zalika ya bengo lolu kulluhu lepp mal qadiru alayku am kartan nga ci def ko amin yalla yalla ngu ñene rabba am yo borom bi def kon qasida bi mang ko def ci bahru basit di ci tag yalla ak yaronte bi sallallahu alaihi wasallam di ci ñaan di ko ma imdahtuka ya allahumma yughnika madhi ilaykum ilahi zamujafika ma imdahtuka ya allahumma yughnika madhi ilaykum ilahi zamujafika ما إن مدحتك تقوم ليو بور يالله يالله هم يو يالله يغنيك تقب ديلا جرين تقب لي جرين من مدو ملوكو تق مدحي إليكم لفناك كي تقي جيما لي تق إلهي يو يالله زم جافيك موي يدى غي كلاوان جناو مانام يو يالله تقوم لي بور جرين له تقب ديلا جرين جديد أو مولو ملت سما تقب منا جرين waye dama lay tag pour ku lire sama tag bi bo wonone ginnaw yalla ngay yeddat sa bop watax maniko madhi ilaykum ilahi dhabu jafika ma ziltu ashkuru fi inzali an'amikum wayhan liman kana yatgha jalla ma fika maniko ma ziltu musuma denjew bur yalla ashkuru di sante fi inzali an'amikum ci wati gi ngay wati sey xewal ci ñun wayhan soyal wala toroxte liman ñel na ka nga xamni kana nek na yataadi beew ga jox ko xewal ba pare bu beew toroxte ñel nako jalla ndax magna ma fika li nek ci yow bur yalla maniko allahu akbar ikbaran bila adadin ya khahiral kulli ab'adni ma'asika allahu akbar wi akbaru min kulli shay yalla gër mag lepp ikbaran mag go xamna bila adadin menesu ko lim lepp lo xalat rek yalla ko mag ya khahiral kulli yow bi note lepp yow bi note lepp te da notul ñel la abani yalla nga ma sorel ma si ka di la moy denga diko musawiran note ya musawiran note musawiran note fil arham ra'ihu bainal butun fatuba man yu'alika musawwir ak nutfi yow bi nga xamni yay bind voulez quoi d'accord ok d'accord merci musawwir ak nutfi fil arham ra'ihu bayna al butun fatuba man yu'alika musawwir ak nutfi yow bi nga xamanteni yay bind tokantal man ni yoy bind ya koy jël bind ko fil arhabi djé djé digg ya
raaya wu diko sammu nak baynal butun min batnin ila batn baynal butun ci digeunte biir min batni mu joge ci biir dem ci biir fa tuba taxe man yu alika ñel nako lay kawel yow yalla lutax parce que lutax mani baynal butun moy tokatal mani suñu borom bu ko jele ci ndig gu gorki def ko ci biiru jigeen kon ci biir la joge dem ci biir su demate ci biir jigeen ji day don lumbu deret day dem don lumbu deret bu dajé ak ovule lumbu deret bobu muy don lolu biir la bu facci don suxu yapu bobu muy don biir la suxu yap bobu tojat gennat don nit kon biir ak biir ak biir wa mata maniko baynal butuni digeunte biir ngay top yow yalla yow yalla yayi bind tokantal man ni bobu ci digeunte biir fa man fa tuba taxman ya alika nil nako lay kawel maniko akhrajtana min butunin kainu wahidukum ya wahdatal ahadil ali maanika yow bi nga xamanteni bi nga ñu bindé nak ci biir yoy ba paré dañ nya genné ci biir ya waaw ñu genné suñu biiru yaaya tabarakallahu biñ ci genné akhrajtana genné ngeen ci biir ya amata akhrajtana min butunin genné ngeen ci biir ya kainu wahidukum giir ju magal la giir ju kennal la ya wahdat al ahadi yow kenn kenn ki al ali yawm kawe maanika li day say maana la yow mu gëna kawe sax liñu lay dakantale waw kenn mënu ko xam xana kay li nga dakantale sa bop motax maniko al wahda al ahad al ali yi ni maanika say maana la maniko najmul layali moy tag nak yalla bind ndax dañ ni yalla boko di xol xol ka ci yeb bind maniko najmul layali bidewu gudi najmul layali kadha shamsul lati tajri fi mustaqarr laha tallahi kafika maniko akhar bidewu gudi bidew yi wo xole asaman bidew yi ngay gis ko xamni li wayew ma khalaqta hadha batilan li amna ko bind te bind ko ci nen kadha niki nuru shamsun shamsul lati jant bi nga xamni tajri day daw bobu yalla modi wa shamsu tajri li mustaqarr laha dhalika takdirul aziz al alim jant dagn ko awutal ay yon yu mu jaar yalla do wutul jant ay yon wutul ko dekk way fu muy teddi bu tedde guddi jot bu yewo wu gelle becc jot jant di dox ay mission nga xamni su waccion yoni ko yalla jaar rek aduna tukki motam ni wa shamsu tajri li mustaqarr la zalika takdir al azim yalla mu ñi ta du xewele jant bobu ta sakkuñu ko jant bobu di buñu wéré suñu yéré mu wéral ko mu wawal ko jant bobu dem ba energie bo gis ci jant bi la jugge lumière bo bi ngay tal sa lampe sa dig sax ci jant bi lañ ko jëlé waaw energie bo gis muy tangal wala muy léral lepp luy léral lumière wala muy tangal mu ngi ciosano ci jant jant moy ñural buñu bayé jant be koy ñural dekk bu la upp naaj mo lu gëna développer ci mbay lool lepp ci jant bi la kon jant bi limi liggéey motama tagge ci yalla mani ma tagge ko ci mom bur yalla diko wash kaza samsul lati niki jant ba nga xam ta jiré mu ngay daw fi mustaqarr ci ay limitam la ñal ko tallahi giñna ci yalla ka fi ko doy nga sa bop yow yalla doy nga sa bop kesse wal uznu may ma dem nak ci xewal yim ñu defal ndax suñu borom moni huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun yalla ne dama leen gëdd seen biiru yaay xamul leen dara ma defal leen deg defal leen nopp defal leen ay am xel ngir xana di ngeen ma sant lolu nonu ay limay wax ni ay alquran la way wa ndax mané akhrajtana min butuni kayn wahidukum lolu moy wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an sumoko waxate niko najmul layali kaza shamsul lati tajri moy wan najmi idha hawa ak wa shamsu tajri li mustaqarrin laha ta suratu yasin zalika takdirul azizil alim sumoko waxe wal uznu wasama wal aynu lati tajri wal aynu lati tabi'at ma'al basirati munzul mahdi darika moy lamdi won wallazi ja'ala lakum as-sab'a wal absara wal af'idata halilan ma tashkurun kon ay ay alquran la way tabarakallah kon maniko bidew yi nga xamanteni dafa top asaman
ak jant bobu di daw ci beurebam yow yalla mi def li doy nga sa bop kenn mënul li kun yow aniko wal uznu nopp yak ñu jox yamo ci jox ju nopp wasamo ndax nopp kisi du deg dag ñu jox ak deg loray et l'entendement wala aynu nga jox ñu les yeux et le regard allati wala aynu allati lay beut ba nga xamni tabi'a top na ca ba al basira andak gis gis ba ndax mënon nañu ami beut yi di bakate duñu gis waye nga ubbi ko leer mu ñuy gis loolu lepp nak leer ga leer yaronte bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam motax ci yaronte bi lay muju dug muniko mulzul mahdi diru depuis ñu nekk ca suñu berso daari ka xamnañ la yow yalla waw bañu nekk ci berso loolu nak du ca ga nekk yekati sa bop dedet ñun ñepp bi nekké suñu biiru yaay xamnañ yalla biñu juddoo xamnañu yalla ndax dañu juddu di uwe huwa sabbal yalla xalé buy joy day tasbih day sabbal yalla lire buy joy day sabbal yalla motax maniko yalla ñun bañu nekké xalel sax xamnañ la bama mag kay commencé di dof mais biñu juddu amuñu bakkar biñu juddu do sel biñu juddu dañu bax ñun ñepp dañu bax on est né bon hein pur كل مولد يولد على الفطره الا ان ابويه يهودان او مجسان او نصراني مانيكو بور يالا ني دانيو جود سل دانيو جود باخ دانيو جود خملا خيوول جي ييب nga defal ñuko تبارك الله خرال ما ñu agaleko inshallah تبارك الله كون ماغي نيوون سي خاسيده بي والاذن والسمع والعين التي تبعت مع البصيرة منذ المهد داريكا يو بور يالا نوبي ييغا ني ماي بولي سي دغ ماي ني بوت بولي سي ني غيس ديبي با نيكاي خاليل لان لا خام دا دانا تسبيح تي بوبا خامو ني لا ناخ بوبا جوي خالي تسبيح لا لا بروم خام خام يوخ دا خالي بو جولو داي سيل دا فا جيغي يالا لول اماغول باكار papam kay ñaari wayjuram papam ak yaay ñokoy def nasaran wala ñu def ko ab yéfer wala def ko majus lolu hadith bo wax way xalé mom bam juddo dafa bax ah lom ay né bon kon nak tabarakallah kon jige nga yalla boba tax ku bax jige nga yalla mo dama di suñ borom boba xam nañ la ñu koy dañu mag reer wala di leer jema reere koniko ataytanil qalba والمعقول يا رغبي طهر لي الكل حتى حين لاقيك اسكي اعطيتني جخغما يا بور يالا القلب خول جخغما خول ما جاي بغ جخغما خول ديف سي ما بغ لا جخغما خول ديف سي ما بغ كيب كو باخ ديف جخغما خول ديف سي ما بغ لو باخ جخغما خول def ci may meuna yek banex jox nga ma xol def ci may meuna yek nakar jox nga ma xol def ci ma meun la ci selal ma meuna selal xol ba ba ma gise ko am teranga ma kontat jox nga ma xol nima labal ko soko labale sa dundu neex ma ngoy jema labal niko atay ni jox nga ma yow bur yalla al qalb xol nga xamni moy leppi do ma dox lolu rek yemo ca wal maqula nga jox ma xel nga xamni al aqlu maskanuhu al qalbu xel xol dekk waye moy xol bu xol sel le xel sel ah tuba bi ñuy wax un esprit saint dans un corps saint waye dedet kenn wax lool un esprit saint avec t dans un cœur saint avec t sainte denga kon mani bur yalla ataytani jox nga ma al khalba khol wal maqula akhel malay khalat neysan ya ragabi yow xemem teef sama yow bi nga xamni yow rek la xemem yow rek la beug tahir li al kullah lola nga ma jox yep muy beut yak khol bak khel mak khalat yak lepp gis bak tabarkal lepp ba ci environnement bama wor tahir li al kull selal man lepp labal man lepp yow yalla ma ngi lay ñaan hatta hina jëm ba jamono ba xamni la xika dama wara dajje ak yow de ma labal lepp dima selal lepp ba kerama lay fekke tabarakallah manika lam uhsi shukurukum lam uhsi
شكركم في نعمة سبقت أو نعمة بقيت يا ويل شارك لم أحسن منو ما دج شكركم سنت لا يو بوري الله شانتري دا ريجستري allez allez s'il te plaît lam uhsi shukurakum munuma daj sant la yow yalla fi ni'matin sabaqat ci xewal yi nga xamni jituna xewal yi nga defal te mu jitu munuma ko daj ci sant la aw ni'matin baqiyat wala xewal yi nga xamni desna yi nga xamni sax dajé guma ak mom té war nga mako défal ay yi nga xamni mom lay dund ay yi nga xamni passé na xéewal yoyu nga xamanteni yépp sabaqat la ak baqiyat mani ma munuma daj munuma ko lim dama ci tuddu tuti rek ya wayla torox té ñel la sharika kulay bokalé yow yalla kula kennul toroxna liko ya ghaysa kulli da'ifin khaifin wajlin ajil ighasatana fal aun wasika ya ghaysa كل ضعيف يومي خيتل كيب كو نيو دوله خائفين كولا راغال وجلين مو ادي جاك ولا خائفين كوتيت وجلين دي ادي جاك دونتي صاح لاكو تيتل دو سا مبغال يو يالا دو سا ويغي دو سا هيبغي واي موم دال تيتنا سي جافي جافي ولا لوم مانا دون ولا مو نيو دوله بانكاي نيوال دوله yow nak yow yaay xet yow ya mëna xetali ñoña mané ka ajjil na nga gaawé irasatana xetali ñu fal aawnu na ndimbal dé wasika ya ka jago yow dég yaay jago ci dimbali waté ndax ndimbal mum dala jokk ñew rek ñu yalla rek mo mëna dimbalaté ñew depp fa yow tabarakallah kon yow yalla ya ñuy dimbali kon gaawal ci di gaawal ñu dimbali inshallah mani jawartu bil mustafa al mahi habibukum نرجو النجاة وفوزا بين ايديك من يالا ماغي دكالي اك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جاورتو بالمصطفى ماغي اندك يونتبي الماحي كي ادي ديندي مبوتي افاس مبوتي حبيبكم موسى صوبي بي موم يونتبي نرجو نيغي ياكار في نك لا دوجي تي يونتبي صلى الله عليه وسلم نرجو نيغي ياكار النجاة موتش وفوزا اك تخي يو بور يالا بين ايديك سا ديغنتي نياري لا خول kon nak fexé ba yow yalla ñu ngi ñaan djublu ñu ngi and ak yunus sallallahu alayhi wasallam jëm fi sa buntu pour rek nga xétali suñuy mbokk xétali suñuy xarit xétali suñuy am di jamm xétali suñuy dom xétali suñuy soxna xétali suñuy wayjuru xétali suñuy dekkando xétali suñu bëpp soppé xétali képp ku dégg suñu kaddo xépplu xétali képp ko xamanteni safo nañu tabarakallah yalla nga xétali ko ci jafé jafém yalla nga xétali ko ci choonom yalla nga xétali ko ci ay natom yalla nga jox ko ay bëgg bëggum adina al-akhirah mu doon la ci gën ci mom tabarakallah maniko kon nak gaawéñu na fal aawnu nibal wasika jagongo ko waye ñu ngi narju ñu ngi yaakar najaata muccu wa fawzan ak texé bayna ay dik ci say loxo yow bur yalla yonenté bobu ñu andal sallallahu alayhi wa sallam jubli sa buntu mané koku moy mahmudu kulli sani'in tayba shimatuhu ya ashraf al khalqi ya hibbi arafika mahmudu kulli sani'in ki nga xamni lum def ñu sant ko ki nga xamni bepp miram liggeyam jëfëm sant nañ ko tayba tedna tayba tayna shimatuhu mandarka mom yonenté bi ya ashraf al khalqi e yow mi aji gindi minde fi yonenté bi ya hibbi yow soppé sama ara gisna fika ci yow lan la gis ci yow maniko aynal haya'i ولا عين يماثلها اذن المواعظ سر الكون حاويك اسكي غيسنا تي يو يونت بي بايت بي دا كونتيني موتاخ نيكو يا اشرف الخلق يا حبي ارى فيك عين الحياء ولا عين يماثلها اذن المواعظ سر الكون حاويك لما غيست يو يونت بي لان ماني عين الحياء بوتو كيرسا يونت بي سوبتي ديك كوي خول خاني داغا ام كيرسا يالا دوكو بيندي تي كيرسا kersa ci beut lay ne ño xamni seen beut ñimeewul amna ño xamni luñ ñime luñ am fit seeni beut ñimeewul wa seen beut dafa lewet mo dañu na beuti lewet seen beut mo am kersa subhanakallah bari nañu yalla bindé nonu seeni beut dafa am kersa ñooñu nak yalla mo neen bind ci beutu yoonte bi sallallahu alayhi wasallam leen tibé lolu wa
من النبي صلى الله عليه وسلم. ورأسه جاء من يمن ومن عبر أذناه عين حبيب الله من رتمي موتاخ مانيكو عين الحياة بوتو كرسا موما يوننت بي يالا داكو سيبين تا بوتو يوننت بي نمو رافيتي اك كرسا غام كرسا ولا عين ديت بوتو يماسلوه دي يماسلوها دي نورو بوتو يوننت بي صلى الله عليه وسلم مانيكو أذن المواعظ نوبام يوي ديغنا وارات يالا يي أذن المواعظ موي نوبي وارات مواعظ نيك تي زبور مواعظ نيك تي انجيل مواعظ نيك تي تورات اك مواعظ نيك تي القران كون موي أذن المواعظ نوبام بوبو ديغنا وارات بوني سر الكون سكر موندو بي حاوي كدلا دلا دلا دنتي يوي entebi secret jamono yakoy doxal motax secret jamono da la denc ci biram jamono yaay secret ba ya man atana bi ayatin biha sharufat jam'ul ahibati wal ashabu rawika manika ya man atana yawminu andil bi ayatin ci ay ayat alquran bi nga xamni ci ay ayoy sharufat la tedde jam'ul ahibati mbollem soppe mbollem soppe yi alquran yi tedd nañ ci alquran wal ashabu ak sahaba yi nga xamne rawika solo nañ ci alquran gi fekke nañ ko ba muy wacc fa tabarakallah maniko ñom ñepp ak ñi ko ñuy safa alquran yepp tedd nañ ci aya yoyu te yow aya yoyu yalla nga ko jaarale ci yow nga andil ñuko motax maniko ya man atana bi ayatin biha sharufat uznal jam'ul ahibati wal ashabu rawika man yonent bi batay ci taggo sallallahu alayhi wasallam malul yatama wadhi'ul waqt qad nufiyat fal haqqu sati'atun wal haqqu usika ding de ni ko malul yatama alalu jirimi wadhi'ul waqt ay wadhi'u amwa malul yatama ay sank gi alalu jirimi dan sank ba nga ñewagul yow yonent bi sank giñ dan sank waxtu kuy jirim ñu lek sa alal ku jigen gu doon sa bay doon jirim buñ la takke duñ la respecter tabarakallah lool lepp dan am yow yonent bi ya ko fi jele qad nu fi yadakef nako fal haqu deug sa taatun jolli nak rok ba nga ñewi wal haqu giñ na ci yalla ni usika nafsi la ko bëgg wax denk na la sama bop yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu la ne nga firo ko neneen ni wal haqu suñu borom usika mo la denk ay wal haqu giñ na ci yalla usi ka dink na la nafsi sama bop nafsi ga dama ka xataf wala man buma neexon taniko wa nafsu bak sama bakkan usi ka dink na lako khotal haqu sati'atun wa nafsu usika waye xam nga way mum li tax ñu na la bu lako borom firul bo metul danaka do ko deg bax ndax way suñ ko boko degge rek xam li mi firi kebatu la lo sey inshallah wax kon nak faaw nga deg ko ñu firil lako amna lo xamni boko déggé do mëna firi lepp faaw ñu firil lako motax ma koy firi fal haqu deug saati'atun aji jolli la wal haqu giñna ci yalla nax yalla moy haq o si ka denk na la nafsi sama bop nafsu ja nak do ko fa dégg da nga na ko denk na la rek dafnul banati wa shurbul khamri qad hurimat fi ya'di ba'thikum bil birri jarika maniko bi nga ñewagul yow sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nan sul xale jigeeni ko am dombu jigeen am kersaw waaw wa iza bushira ahadun bil unsi zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala sa am yahkumun ba nga ñewagul yow sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ala li dafa sanku ala lu jirimi sankuna waxtu sanku tabarakallah ni sul jigen ni wa shurbul khamri dinga nan sangara bari fi waye bi nga ñewé khat khurimat yoy yep haram na qad hurimat ci lepp harame yoy yep dafa haram bi nga ñewé ni ko fi han di ba'sikum ci sa colère yonenti gi ci la lol lepp tabarakallah pass yonenti biñ la yoni ci la lol lepp haram jarika dekkale nga yow yonenti bi bil bir ci mbax ya layta kullal wara yarnu hayatakum yakfu manasikakum ya ul wahibika maniko ya laytakul wara ak neexon mbindef yep yarnu ñuy jax ñuy gis hayatakum sa dund yow sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ak neexon ñu defal ñu projecteur ñun ñep ñu xam ni nga dundé ban la roy kon buñ ko xolal ñu xam ni ya tedd ci bir ya tedd ci biti yakfu nin ñoñu ak neexon yalla defal ya layta kulal wara yakfu manasikakum ñep manasik moy yi nga xam ni ay jaamu ka yalla la place yi mu don jaamo yalla xéetu ibadati lolu moy manasik ñu ko ak neexon ñu gis tay manasik
yak fu ñi xëncu manasikakum say façon yi jaamu yalla ya ulwa wona kawe kan hebbika sa soppa yow yaronte bi sallallahu alayhi wasallam batay ma ngi ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam maniko bil hilmi wal judi wal ikhlas ishta biha fal kaf ma darabat mal fam mutuzika bil hilmi ci lewet yaronte bi wal judi akuk tap wal ikhlas ak selal ishta biha ci nga dundu fal kaf sa tenk loxo bi ma darabat musul dor jigen ay ma darabat unsa unsan wala dakarna musul dor ken mal fam sa gemmeñ tuzika dula lor sa gemmeñ dula lor manam do ci wax lu lay lor di lor kenen aw fayta kullu uhudin ya shafi'u lana kullaqiyan jam'a ma bis-sa'yi qadika aw fayta matal nga yow rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu uhudin lepp li kolere ya shafi'u lana yawmi ajra muslim kun na nga nek laqiyan di dajek jam'a ma bolem la nga xamni khadika passe nga ko bis-sa'yi ci sa liggey ba bis-sa'yi ci sa dox bi nga don dox ci l'islam tabarakallah lepp lo passe lo def yalla yalla dajé la ra fay ga tabarakallah amnakun laqiyan jam'a ma bis-sa'yi qadika liko lawlaka khayrul wara mal 'aysh yanfa'una bushraya bushraya wa bushra unadika lawlaka budul won ak sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam khayrul wara yow ngeen dimi def mal 'aysh de dund gi yanfa'una diñu jariñ dara budul amul won fi jamono du neex duñu jariñ tous di dundu ta amoko melni sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam di dundu ko soppoko melni sayyiduna muhammad di dundu xamoko melni sayyiduna muhammad amul ben ñariñ motax salatun tu'arifuna biha iyya salatun tu'arifuna biha iyya yalla yalla ñu xamal sayyiduna muhammad parce que di dundu xamo sayyiduna muhammad sa dundu amul ñariñ salatun julli giñ julli tu'arifuna yalla ñu xamal biha ci daraaje julli ja iyya wu yenente bi sallallahu alaihi wasallam di dundu xamo yonent bi amul ndariñ yonent bi fu ñewoon non dundu gi du am ndariñ du baax dara du neex ko yow fa kayfa tad'u ila dunya daruratum laula hu lam tukhrij ad-dunya min adam bu sere ko setal lolu kon baniko laula ka khairul wara bu du wona yow ngandi mindef mal aishu de dundu gi yanfa'una di ñu jariñ bushraya wona sama mbikti ay way big na way bushraya ma bik wa bushra ay way wona mbekté ndax una di ka wona la yow yaay mbekté yow yonent bi yow yaay muhammadul bashir motax mané ko bushraya wona sama mbek bushraya wona sama mbek wa bushra wona mbekté ndax lula una di wona ka yow muhammadul bashir yow mi begalé yalla moko ni inna arsalnaka bashiran wa nadhiran malay yoni ngay begalé di waré motax lima way yeb alquran la buma ne alquran la nak moy du bati moy alquran waye ci alquran lako degge bok nad'u bi jahikum adaba anfusikum mal al khalil wa khayr al rizq da'ika nad'u ñu ngi ñaan bi jahikum sadara de yunus sallallahu alaihi wasallam adaba anfusikum say tedd ngay sa tedd ngay bop say teggini bop teggini yunus bi yunus bi teggine won yunus bi dan dundé lani ñaan yalla dundé ko teggin ya jikko yu rafet ya mbax ga sel ga dal ga lewet ga bari kersa ga tabe ga meuna dimbali ga jub ga meuna wax ju sel ga nango jaamu yalla ga bax ci soxnam ya bax ci domam ya bax ci dekkandom ya am meuna tedd ngay wax meuna dalal doomu adama degg gi degg diine tabarakallah teggin yoy nga xamanteni teggin nga xamni mo upp doole sa xam xam manam ni yonent bi teggine won yalla nga may ñu mëna roy ni mëna am teggin yoy xamna bu mënta am lepp sa ñu am ci lu bare bare motax mani suñu borom nadu bi jahikum ñu ngi ñaan ci sa daraaje yonent bi sallallahu alayhi wasallam adaba anfusikum sa tedd ngay bop yi sa tedd sa teggini bop yi waye duñ ca yam de malal khalili ñu ngi ñaan yalla alalu sayyidina ibrahim ah ci la bokk kat ala tan sa nasibaka min ad-dunya yalla neena bul fatte sa ciir ci adina kat jaamu yalla yi baxna waye ciiri adina yi bu ci fatte sa bop kat del liggey kat del wut auto bu rafet kat han tabarakallah motax li yalla ji yalla ji wa neena bul fatte nak wala tan sa nasibaka min ad-dunya wa yonent bi tamit dat koy firi ci hadith ni yamal
اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا صلى الله عليه وسلم نينا ليغي سا ادنا با ملي دوتل جيخ واجال سا الاخره با ملي سوبا لاي دون كون لول خاصيده بي دو غسه لول ليب نانكو تي غيس تبارك الله كون nga gis ni mani malal khali sayyidna ibrahim dafa bari won alal ba ay xajam yi dan sam ay gatam xajit cien or len dan takal cien or or len nan takal ta amon na lu mel 12000 xaj xaj bu ne di sam lu mat 12000 gat ay beuy ak xar ak naga ki gelem 12000 xaj xaj bu ne di sam 12000 gat han tabarakallah limu yoron ci ay or kin xamul num tolo xam o segam sa xaj bu ne dang koy takal or kon nit du mata tay wax ibrahim nak andak lol lepp yalla rek nek ci xol bi alal di duggul ci xol bi manam motam ni alalu ibrahim la ñaan yalla ndax malaayike dañu war won ni suñu borom ibrahim jox nga ko njabot jox nga ko soxna jox nga ko lune jox nga ko ibrahim ci teranga adina terewul def nga ko sa xarit manam fum jaar ba doon sa xarit ndax yow mashghulat yep han yi tax nit du soxla wala yi tax nit fatte yalla muy dom soxna alal ju bari lolou man la top ban nga ka top ba fatte yalla lolou lepp ibrahima amna ko te fatte wul yalla dem ba don xaritu yalla ay alal ji mu am malaika yalla di len parce que ibrahim mbollem lu mu am yeguko yalla rek lay yeg man nak mani alalu ibrahim joji lay ñaan andak na ibrahim meron kon fa tabarakallah suma ñane teggine yunus sallallahu alayhi wasallam ñaan na teranga mam ibrahim ya nga xamni teranga de tereew ka don xaritu yalla wa khayra rizq ak ngeen di wërseuk nga xamni ngeen di wërseuk moy am islam ngeen di wërseuk moy déssé l'islam tabarakallah ngeen di wërseuk moy dund ci señ jabo dund ci ci sét dund ci tabarakallah yoy yépp yonent bi ñaan nako mo tax man ko wa khayra rizq ak ngeen di wërseuk gi nga xamni daay ka ya ko ñaan yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yep mang koy ñaanale yalla nga la defal ak mbollem ku koy deg may ko ya jaddu kulli taqiyin innani ghariqun ay ana ghariqun balla ya jaddu kulli taqiyin innani ghariqun huz kullama mudda aydina li aydika ya jaddu kulli taqiyin ay yow mamu kep ku ragal yalla kep ku ragal yalla yow yonent bi yaay mamam mani ko yow bi imamu kep ko ragal yalla mo daan wax ni ana jedd kulli tahi may mamu kep ko ragal yalla kon inani yegal ni man mi di wax ak yow jam bu xeb bu ji gharikhu dama lap ci bakkar ama lap ci jakare huz jappal kullama bepp bo xamé sa bo xamanteni mudda talaluna ay dina suñuy loxali ay dika pour japp sa lox yow yaronte bi sallallahu alayhi wasallam xamal ni dama lap ci bakkar de fepp fuma talalete sama loxo pour japp ci yow ay way nga japp ci sama loxo fofu la jexala qasida ba maniko ya rabbi salli ala alhadi kifayatuna wal ali washabbi ma damat aradika ya rabbi yow borom sama salli yalla nga doli xewal ala sayyid ala alhadi ci aji gide ji mu yunus sallallahu alayhi wasallam kifayatuna ker nga xamni doy nañu seuk mom rasulullah wal ali ak ñoñam ya washabbi ak sahabaam ya ma bammat li feek mu ngi tapé aradika say souf feek souf mu ngi denc la rax souf ku rek xamna ni souf lu ne la denc soufa denc or mo denc gaz mo denc pétrole mo denc wurusi mo denc xéer yi mo denc ndox mo denc nit yi ha mo denc ñax mo denc lu ne mom souf lu ne la denc barka la bari ko yow borom sama feek souf mu ngi denc dara yalla ngay julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ba gara muy genné la mu denji alhamdullilah uniko wal ali wa sahbi ñunum yak sabam yi ma damal li fek mu ngi tapé aradika sa soufi allahumma taqabbal minna wa tajawaz allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima li la seen mbokk talibé bu xébu def ci yalla ak yunus bi sallallahu alayhi wasallam en yalla mu nangul ni ak mbolim kuuy deg suñu kaddu wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.